jikko yi ci assemblée nationale projet de loi bi nga xam ne moom lañ ci bëgg a teg ngir di daan maanaam criminaliser li nga xam ne mooy homosexualité ay kàddu yoo ci yëkkati woon jëm ci na investisseurs yi dañuy daw Sénégal ay kàddu yu jur coow ñu bari ngañ la ci mën nga ci ñëwaat peut-être gis nañu ne projet bi dem na assemblée nationale tey. waaw xam nga Sénégal dafa am ñoo xam ne nii wax lañ bëgg ak gis nit rek am envie wax ci moom ñooñu du ma leen tudd parce que du ma leen may buzz parce que su ma leen tuddee dañuy siiw donc du ma leen tudd mais dama la bëgg a wax ni la man militaire bu jëloon pouvoir bi boo xam ne dafa ñëw yor ay armes ku wax mu rey la man la ñuy njëkk a rey ci Sénégal. ndax di nga wax sa xalaat. non je te dis bés bu pouvoir militaire amoon tey ni par force kenn mënutul wax ci réew man maa njëkk a dee parce que man damay wax par force c'est-à-dire que man dee moo ma gënal dund ci njaam. loolu laa gëm c'est ma façon de vivre man noonu laa formaté woo donc kenn mënuma xoqatal ay affaire kenn du wax ci loi bi c'est du n'importe quoi man dama ciy wax est-ce que da nga baxal ma l'observateur ñoo ma woo bien sûr laaj ma ni ma bu ñu voté loi bi lan mooy conséquence yi ci koom-koom mais xam nga terrorisme boobu taxawaa waa ji moo wax lii ma yooyu san impressionné wu ma. est-ce que loolu war na tere ñu dem ci ba mu jeex ci loi bi man loolu xalaat ci mbiru koom xoolal man loolu impressionné wu ma est-ce que dégg nga baax na ma boo taxaw di Cheikh Yérim Seck mooy liggéey góor jigéen je n'en ai rien à faire xam nga lan moo ma intéressé man mon adéquation avec ma conscience. tu comprends li ma gis ci loi bi jur wax naa ko. maintenant nag ñoo xam ne parce que kaay dañuy profité ci benn affaire pour tiital nit ñi au fait xam nga moo tax ma wax rek ñëpp tëb. c'est pour intimider nit ñi nga xam ne kenn dootul. ñeme mais xam nga loi bu mel noonu di xeex góor jigéen aussi Cheikh Yérim. nga xam ne suñu diine nanguwu ko. boo ci yëkkatee kàddu yooyu waroon nga xaar peut-être loolu nga xamante ne ñi ko jiite moom. mais kàddu yëpp man dama ne bu kenn voté loi bi. est-ce que loolu laa wax conséquences yi nga wax pour peut-être. mais parce que loolu lañ ma laaj moo tax loolu laa wax. te li wax dafa clair j'ai dit que le vote de cette loi est à la fois un défi de civilisation et un défi économique. ma am nag jeexital. waaw dëgg ma ni suñu civilisation moo tax ñuy voté loi bi. waaye bu ñu paree loi bi dafa am lu muy indi ci koom-koom ma ni nag. Sénégalais yi dañu war am les moyens de leur politique. maanaam jéem a moom seen bopp ci économie ba kenn du leen chantage te ci affaire LGBT. lu ci am solo mais loolu wax bu leer la. bu leer léegi boo ñëwee nag bëgg a wax parce que da ngaa bëgg a wax parce que wax ci Cheikh Yérim Seck daf la neex. mais waxal ba teppeeku. jërëjëf Cheikh en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax a baax waxtaan bi amoon na solo malheureusement waxtu mi moo jeex ñu di la gërëm bu baax a baax ñuy fàttali ne journaliste nga.